Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyoo ko siyaar bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru Ramadan. Di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu koor ak mboolem jëf yëpp ci ak mbaaxam. Gannaaw loolu noo ngi yéene nañu defe woon daaw te mooy bis bu ne nu firi ab xadis leeral ko ngir fàttali suñu bopp ak fàttali mbokk yi teewlu yëpp. nu ngi ñaan suñu borom nag nii ñu ko tàmbalee mu mottalil nu ko ci anam gu kawe njort te nangul ñu lépp te defal ñu nag ak dégg akuk topp akuk jariñu ndax day mel ne xam moomu yomb na lool, xam aw yoon xam fa nga war a jaar, waaye nag tege ci yoon wa di jëfee moo jafe lool. noo ngi ñaan nag suñu borom defal ñu tawfeex jooju. bismillah bi mooy xadis bu njëkk bi daa tàmbalee xan abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na atadruuna ndax da ngeen xam manil muflis kan mooy ki ñu sisir. xaaloo ñu wax ne al muflis kañu sisir fii naa ci nun man mooy koo xam ne laa dirhama dir dërëm la di ko ñeel wala mataa du caageen bagage. fa xaal te wax innal muflisa naka kañu sisir min ummati yi ci sama waxeet yati dana dikk yawmal qiyaama ci bis penc bi salaatin ci julli wa siyaamin ak koor wa zakaatin ak azaka wa yati tamuy dikk xat shatama ngàññoon na haada kii wa qadafa tamu tuumaal haada kii wa akala tamu lekk maala haada alali kii wa safaka tamu duur dama haada dereti kii wa daraba tamu dóor haada kii fa yu'ta te dee fi jox haada kii min xasanaati ci ay yiwam wa haada ak kii min xasanaati ci ay yiwam fa in faniyat lim jeex na xasanaatu aw yiwam wala ay yiwam qabla ay yaqdiya njëkk muy fay maa la nga xam ne alayhi waroon na ko uxita jëleef min xataayaahum ci seeni ñaawteef fa turixat te wàcceef alayhi ci kawam suma turixat topp wàcceef ko finnaari ci sawara. rawaahu muslim. abu hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa laaj saxaaba yi ne leen ndax xam ngeen kan mooy ki ñu sisir. fekk yonente bi léeg-léeg bu mësa bëgg a xamal saxaaba yi loo xam ne daa bëgg ñu bàyyi ci xel lool da koy tàmbalee laaj dana ndax xam ngeen nangama. léeg-léeg ñu ne ko loolu de yàlla yonente bi ko xam wax ko ne ko xamuñu ko. léeg-léeg nag ñu tontu ko wax ko nañ ko miine woon jamono yooyee lam leen di laaj dañ koy tontu nañ ko miine woon rek bu ko defee mu ne leen waaw loolu de noonu ngeen ko miine waaye loolu dëgg-dëggam mooy nangam daal leen koy leeral. sëriñ bi daana def loolu moom it. kon yonent bi daal da leen laaj ne leen ndax xam ngeen ki ñu sisir. saxaaba yi tontoo nañu ko miine woon jamono yooyee ne ko ki ñu sisir ci nun de mooy koo xam ne amul dara ab dërëm sax amu ko alali àdduna daal dara amu ko ci. fekk nag noonu lañ ko miine woon waaye xam nga loolu moom daa saxut ndax ki amul dara li fekk mi ngi dund yàlla mën na koo jox alal loola daal deñ. yonente bi bëgg leen a xamal ne leen dëgg-dëgg sisir nag mooy koo xam ne daa bokk ci sama waxeet gëm yàlla di wéetal yàlla la ko yàlla santoon lépp daana ko defit daana julli daana woor daana asaka daana acc mboolem daal yu baax yooyu yëpp daana ko def di ko matale. waaye ci kaw loolu nag maanduwutoon diggam ak nit ñi daana tooñ nit ñi rek ŋàññoon na kii tuumaal kenn ne ko da ngay njaaloo te kooku njaaloo wut baa mu lekk alali kii ci àdduna baa mu tuur dareti kii rey kenn moom daal daana tooñ nit ñi rek. boo léegi nag bu ko defee bu ñëwee yomal xiyaam day indi lu baax la maanaam julliyam doon def ak koor gaag aj gaag yooyu yëpp da koy indi muy ay tiyaabam.
ko defee nag ñam doon tooñ nag ñoom it daal di taxaw mu war leen a fay nag te na mu leen a fayee mooy dañuy jël ci yu baax yam doon def di ko jox ñooñee mu daa tooñ ci àdduna bu ko defee day dema dem ba du deseeti dara ci lu baax nag lu baaxam lépp jeex te ñam waroon a fay matalagul lépp matagul bu ko defee ni ñuy def mooy dañuy jël ci ñaawteef yi ñooña di ko gën a dolli nag ci ay ñaawteefam di ko sëf moom bu fekkoon daa joxe lu baaxam rek yem ci sax mu tane waaye du yem foofu dañuy jël ci ñaawteef yi ñam doon tooñ di ko gën a dolli ci ay ñaawteefam mu dema dem ba ab yanam diis lool nag suñu borom daa digal malaayika yi ni ko ne leen jàpp leen ko sànni sawara loolu nag mbokk yi moom jar naa bàyyi xel bu baax a baax ndax xam nga jaamu yàlla daa metti kenn ku ne bu seetee rek ni ngay sonne ci julli ba asaka nim sa al daa sax ci xol yaa ngi koy génne aj màkk ni mu mettee def nga ko koor moom metti na lool nga koy matal nga dem ba ëllëg ba fa sa kanam borom taxaw yu baax yi gisoo ci dara nga ne suñu borom ana lu baax la ma defoon mu ne la kat lu baax la faye nañ ko ñi nga xam ne ñoom nga daa tooñ ci àdduna nga gis ci sa bopp ay ñaawteef yu bari yoo xam ne wóor na la ne la defoo ko woon ci àdduna nga ne ñaawteef yi yëpp moom defuma ko woon ñoo ne kat ña nga doon tooñ ci àdduna seeni ñaawteef lañu jël dolli la ko ci say ñaawteef boo defee yàlla yi jàpp rek sànni sawara kon ab jullit bu gëmee yàlla di ko topp dajee boole nag maandu bañ a tooñ kenn di mayoo tooñ nit ñi bu baax a baax looloo tax bu ëllëgee mu mën a mucc sëriñ bi daana wax ne bu leen tooñ seen borom bu leen tooñ seen morom bu leen tooñ yàlla day waral nga jëf-jëf mu delloo la jëf ji bañ koo nangu tooñ nit nag nit daa néew doole boo ko tooñee yàlla da koy fayul na mu koy fayule mooy jël sa lu baax jox ko nga dem ba jeexal lu baax mu jël ay ñaawteefam dolli la ko ci say ñaawteef saxaaba bu mag boobu ñuy wax Abdullahi ibn Mas'ud daana wax ne benn waaye day bu taxawoon ci kaaba gi diggante maqaam Ibrahima ak kaaba gi jaamu fa yàlla juróom-ñaar fukki at te fekk daa bëgg ab tooñkat rek yàlla dana ko dekkil moo kookee mu bëgg ñu ànd tooñkat booba kon rawante nag nit ki di ko def nag nu xam ne it boo xasee tooñ nit ci alalam mbaa ci deram ci àdduna bii rek nga ko mën a faye sëriñ bi indi na ci jawhar ni ñuy delloo tooñaange moo xam ci alal mbaa ci der leeral na ko foofa waaye nag bu ñu xasee àgg nag bu bis penc moom ñii ñu waxee rek ni yonent bi jàngale rek noonu la ñuy koy fayee waaye du am beneen fay ci àdduna bii daal nga ko mën a delloo loola bu dee alal la bu dee ci deram it nga jéggalu ko loola mu daal lay jéggal